xëccoo beeg xiiroo beeg ŋaayoo bi ci ak kàddu yu ñaaw yi am ci géewu politique bi man de sama xalaatu bopp la ko waral mooy matadi ak ñaaw jikko ndax ki jàpp ni yow mën nga yor réew mi nga nekk di dagaan baatu askan bi ak koo mën a jiite ñi ànd ak yow war nañu am fulla ju toll ne bon xool sa ay wax ndax méngoo naag sa ay jëfoo la déet bu dul loolu nit ñi war a am fulla ak fayda seeti keneen waaye lii ma gis ci ñaaw làmmiñ ci wax ju ñaaw ci tamante dëmm ngeen baal ma ci tibbante tànk ku leen jox réew mi it leneen loo ca gis bu mu la bett ndax dama bëgg a jiite kii ni man tamit dama bëgg a jiite lu ci indi saagante publiquement wala nga déglu ci rajo yi wala nga seetaan ci télévision yi da ngay dem ba da ngay sax ruus yow doo bëgg lu dul rek fay rajo bi wala nga fay télévision bi kon may wax ni nañu delloo si waat xel yi ñoom ñooñu comme ñoom la fi yàlla teg soi-disant wala bokk en tout cas ñoom bokk nañu ci ñi nga xam ni bëgg nañu yëngatu ci wàllu politique neewuñu bu ko kenn def loolu kenn waxu ko waaye ni ñu koy defee ñaaw na lool waaw ni ñu koy defee yegg na ci ñaaw lool ba foo ko takk weesu na ko nañu delloo si xel yi te xam ni yàlla noppi na démb ndax itam njiit dafa am ay jikko yu mu war a am ak njiit goo mën a doon nag njiit boo mën a doon war nga am ay jikko yoo xamante ni bii bu ñu ko gisee ci yow mën a am njort lu rafet ak yaakaar bokk na ca maandu bokk na ca rafetal say kàddu bokk na ca jéggale ak jëllale waaw ndax kilifa yooyu ay jikkoom la jëllale ak di jëllale waaye ku la saaga nga fayu lu ñu la wax nga delloo ko ku la xosi nga xuri ko ku la jox réew itam laa nii bu ëllëgee lu mu gis bu mu ko bett ndax bu fekkente ni bii noonu la nar a demee te ñu ni ñoom ay exemple lañu jeunesse bi yenn saa yi nga dégg ñu yekk leen lu nekk ni xale yi dañu réew xale yi dañu def lii xale yi dañu def nii dañuy wax ni boo ma waxee sa njiitum réew nu mu mel say njiiti réew nu ñu mel ma wax la sa jeunesse nan la mel kon ñoom ay miroir lañu ba ci ñun ñii tamit ñiitu diine yi dale ko ci man mii faw ñu bàyyante xel nawlonte xormalante respectante yéenante jàmm moo tax ma ni la Sénégal daal fi mu nekk nii Alioune yërmande yàlla rek moo fi des. asalaamaaleykum Sénégal waaw sénégalais yi foo leen toll ci àdduna rek jox naa leen bii jëlal waaw bii moom doo leen ko am de ba ca kanam a kanam bu fi mbas mi jógee rek mu ñëw raxas loxo yi ba mu set wecc di takk masque yi bu leen di wax ak nit ñi paa ngeen jël ko wàcce ko ci suuf ñu gis ne yor ngeen masque bi kese waaye fii muy jariñ ak fii defu leen ko fa zéro la moo nga bañ ko takk ñoo yem bul daw 6000 francs yooyu fay de waaw def ko ngir yow def ko ngir ka nga jàkkaarloo di wax ak moom ndax xamoo ndax yor nga ko wala moom yor na ko boobu mooy wax ji waaw bala ñuy sori di wax tamit gars yi buñ taayee ci sensibilisation bi ca début coronavirus bi ko nekkoon nañ musiciens yi ak ñëpp ñu ngi ko doon def loolu ñu doon def buñ ko bàyyi leen fàttali toujours li nga xam ne si moo tax Sénégal nekk deuxième laa la wax ci àdduna bi yëpp ci gestion wu li nga xam ne si mooy coronavirus bi dinañ ci ñëw ci kanam voilà incha allah dégg ngeen loolu ma déparé vidéo boobu ñu déparé muy Serigne Habib Sy Dabakh gis nga loolu mu wax ku am dégg-dégg déggul ku bëgg dégg nga dégg ku ko bëggul nag xool lo neex nga def ko voilà del si nañ tey jii di samedi waaw
comme niñ koy defee rek ci chronique yi buñ suivre li nga xam ne mooy li xew ci semaine bi ca Sénégal googu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk voilà du Sénégalu Macky Sall du Sénégalu Sonko du Sénégalu Idi du Sénégalu qui que ce soit du bu Ablaye Wade du Abdou Diouf du benn suñ Sénégal la opinion yi nag mën nañ uute comme ni muy uutee fii waaw ñii daañ dégg dëgg nangu ko ñii boo waxee dëgg seen leader lu ñuy am lu dul toog ci réseaux sociaux di saaga loolu rek lañu yor te képp kuy saaga jàppal yow mi koy def ak yow miy dégg kay saaga xamal ne kooku yorul ay argument ñun nag bu ñuy ñëw ay argument la ñuy indi di leen ko tegal ay image di wax ak yéen di jokko ak yéen ci lu wér voilà donc bu ñu remercier Wilane TV ci image yooyu nga xam ne si dawal nañ ko interview boobu nga xam ne bu am solo la Serigne Habib Sy Dabakh def ko voilà wax na fa ay vérité yu wér voilà ñu ñëw ci li nga xam ne si mooy inondation bi ci lañ nekk ba tey gis ngeen tension yi ci am discussion yi entre Ousmane Sonko Bougane Gueye vous avez vu sànnente xeer yi dugg na fii génn kërëb kii def na kee deful dara lu ma yàgg wax ci Sonko arrière wu ma ci nëbbutuma ci faalewu ma ay saagakat faalewu ma golom yi nga xam ñoo ne ci réseaux sociaux yi voilà li ñu naan candidat réseaux sociaux mooy loolu saa yoo ne bala nga naan Ousmane sax saaga nañ la voilà loolu rek lañ am ñooñu yoruñu ay argument donc lii sëñ bi wax na ngeen ci prêter attention de message bu clair la waaw bu wér voilà donc bu ñëwee foofu gis nañ Kër Massar moom mooy élément bi voilà gis nañ Sonko def na fa défilé boobu ngeen gis def ko tapis rouge am ñëw sol ay botam jàll ok il n'a rien foutu def fa dara lu dul bi ko Bougane attaqué ngeen gis mu ñëw naan non joxe naa fa mbuus ban mbuus na wa joxe waxal ñaata la leader politique nga da nga war a wax ñaata lan nga dimbalee waa Kër Massar googu ak feneen fi am mbënd mi voilà te li gën a bon ci politique gu Sénégal li gën a salte loo xam ne gaayam yi nekk ci réseaux sociaux yi duñ ko nangu mooy doo nekk ba affaire bu mel nii nga ñëw def ko sa plateau comme noonu ko ndaw si waxee Aïssatou Diop Fall moom daa ñëw ci moom ci ñaari dimension am na ay question yu mu posé daañ ko répondre man Khadim Gueye duma journaliste loo xam ne moom journaliste moo ko waroon def moom ak Pape Alé Niang ne ay journaliste lañ ñu déglu Sénégal ñu waroon am nu ñuy waxee mais dem bay dóorante ay xeer ndax kii Sonko may na ko site internet boo xam ne si ay millions la ko jënd ci Amérique donc xam nga ne kooku lu baax rek lay wax ci Sonko muy Pape Alé Niang voilà donc il n'est pas crédible ci man bokk crédible voilà ndax am na fu mu féete leader politique jël na site bu am importance mu may ko bañ ko jàppee da ko doon bañ bañ ko téyee poño ko lay doog a nangu ne Sonko moo ko may voilà te gis ngeen tamit ca télé Bougane bee bu Macky Sall doon wax loolu rek lay xaar bala ngaa dégg Sonko wax bu Macky Sall defee il faut mu def contre discours voilà dafa ne moom mooy vice président wu Sénégal quoi voilà fan lañ ko doon defee ci télé kooku nga xam ne gis nga yàlla nee naa leen dëgg rek lay atte waaw yàlla atte na Bougane Sonko ak Macky Sall voilà ak Pape Alé Niang moom voilà ne gis nga discours yi mu doon def yëpp contre discours Macky Sall yëpp ci télé boobu la doon xewe tey nag dem nañ ba lay dëgg feeñ la xam na ne Sonko mi du dara zéro la mu neex leen ak mu naq leen man faalewuma Sonko man duma monsieur Cheikh bu nekkoon fee tey ñëw naan man maay Sénégal amuñu ay intellectuel yu mel ne man yow boo dee intellectuel monsieur Cheikh man malaahika la wala xutbu zaman la yow kuy saabu buy fóot boppam mooy ñii quoi voilà ku fekk monsieur Cheikh naan intellectuel la Sénégal amuñu ay intellectuel yu mel ne moom dem leen ngeen déglu ko lu mu wax foofu man wàcc sax moo may dese quoi voilà léegi daal nee na jëlul 3 millions ca Macky Sall léegi nee na Sonko lay investir Sonko yorul dara de boo fa investir perte ka da nga ñëwaat fii ëllëg di ànd ak keneen di ko saboté waaw ndax yow loolu ngay dunde nangoo liggéey ne ci mbedd New York yooyu di ratatati kàcc yi li nga doon wax démb lépp nga weddi ko xam nga ne ku ànd ak Sonko ak ku ànd ak keneen bu ñëwee tey déglu nga naan da ngay ànd ak Sonko ngay défendre vraiment war nga xam doo nitul dara zéro nga waxuma ak intellectuel nag ok ñu del si waat ci li nga xam ne si mooy li xew fële ci mbënd mi voilà Macky Sall dégg ngeen ñoom ñëpp ñii ay waa Sonko ba ci Sonko et tout lu tax Macky Sall dem keroog bi Macky Sall demee lan lañ wax
costume la sol dafa dóor leer taxaw fële duggul solul ay bot dugg ci ndox mi mais Macky Sall avant tout da ngeen war a xam ne yàlla day bind di uutale yàlla da ko jox titre boo xam ne joxu ko baadoolo bu mel ne Sonko jox waxuma la yéen dafa war a leer Sonko il est quoi qu'est-ce qu'il a foutu Sonko ñëw ab ay bot ñëw dugg foofu qu'est-ce que ça veut dire te indi loolu dara loolu tax li ko buggaan wax muy dëgg moo ko metti gi nga sëñ Habib li mu wax fële nit koo xam bu ñu la xosee nga xose njiitu réew la mu fa wax na ngeen ko déglu yan qualité la war a am bu ñu la xosee nga répondre bu nee lii kenn du la laal arrogance Sonko defe naa ne xaaruñu woon Aïssatou Diop Fall mu ngi ko wax moom dina agsi ci moom après ne dégg ngeen lu mu wax ci Ousmane Sonko mais avant loolu dégg ngeen lu mu wax ci Marème Faye Sall voilà moom danañu wax moom moomu kan moo ko fal ndaw soosu journaliste bu tekkiwul dara ak xeesalam bu mooy kenn xam lu may ndurool moom defe ne daal danañu wax naan war nañu expliquer man dinaa ko répondre question yoo xam Marème Faye Sall loolu mu wax Marème faaleetu ko moo tax mu ñëw di ko attaquer gratuitement ci loo xam ne si dañ leen koy documentel man lu ma leen di wax lu may documentel la gars yi bokkuma perroquet yi ne fii di ratatati wala ñu ne fii saaga ay yaay jàmbur bàyyi jàmbur te teguñu ko fenn ndax Sonko lañ àndal wala Macky lañ àndal wala diw Macky sax gisuma ay gaay toog fi di saaga ndey doomu aadama déedéet ne lu ne yéen koy wax Macky Sall saaga ngeen yaayam saaga ngeen baayam saaga ngeen lépp lu tax ci moom te mosu leen gis mu répondre li sëñ Habib doon wax dinañ ko déglu njiitu réew nan lay mel jéggale di jëlale loo xam ne seen futur candidat boobu nee na ka ngeen jox réew ma na ngeen ko xool waaw koo xam du jéggale du jëlale mooy lii boo ko waxoon fii dara ci réseaux sociaux bu subaa mu tontu bala muy ñaan sax ay gaayam goloom yi ne fii ña ngay yuuxoo kenn ku ne di saaga ndey defe nañ ne bu ñu la saaga ndey daal ils ont résolu quoi le problème mu amatul quoi voilà muy erreur bu nganda ngandas voilà donc moom dem na jël gis ngeen nañ ko départ 4-4 am journaliste yëpp mu woo leen ñu wër ko mu dem ba fële sol ay botam ñëw fa taxaw deful leen dara wax leen ma borom kër yooyu mu doon dugg ñooñu dëkk foofu lan la ñuy lekk lan la ñuy naan Sonko mu ñëw presse bi taxaw mu fay wax ay troisième mandat yu kenn xamul ci ñii ne ci ay problème indi leen dara buggaan ñëw indi leen ay moto pompe indi leen ay vivre jël xaalis jox leen pour jàppale leen kooku amul droit di wax mu naan ay ngistal non politique ngistal amu ci politicien lu muy def dafa war a fés dafa war a leer mooy li ma doon reprocher le président Macky Sall lu tax ngeen di ko critiquer actuellement parce que yu bari dañ koy def te kenn du ko fésal Macky Sall dafa war lépp action bu muy def dafa war a fés li nit kiy def ngir yàlla kooku problème am la ci suuf mais lu muy def politiquement muy ki ne ci pouvoir bi ak ki ne ci opposition bi dafa war a leer doomu aadama yi Sonko bu dee indi na xaalis dafa war a ñëw jël naa 10 millions jël naa 100 millions dimbalee naa ko waa Kër Massar mais nag bañ dóor ko Bougane def ko 100-0 mu ñëw naan noo joxe naa fa loo fa joxe ñaata la ak kan nga ko jox wax ko nit ci ñu dégg ko loo fiy nëbb amu fi fii def ngir yàlla amu fi dañoo am exigence yow politicien nga jonga utiliser nga leen politiquement médiatiquement ñëw xas fa say adversaire ba mu neex la kenn ku ne wan leen ne yow rek yaa compté ñeneen ñi compté wuñ dara yow rek yaa existé qu'est-ce que tu as foutu pour le Sénégal Bougane moom lu mu dee am na nit ñu mu jël am na télé boobu ñu lay jël ngay def ay contre discours Macky Sall ñu lay filmer ak ka lay interview di baadoolo bu Pape Alé Niang moom moo koy fay voilà ñëw jël ay matériel ay moto pompe ñëw teg ko loolu ngistal waru ci am dafa war ko won doomu aadama yi ñii ko war a voté ëllëg wala ñu war la voté wala ñu war a voté Macky Sall ñu xam ne lii diw def na ko kii kat bu ma ko voteelee dana ma amal njariñ waaye waxi kese loolu mu naan buñ la woowee pour nga joxe wala nga def boo ko defu lan ngay def wax donc moom lu mu fa wax noonu mooy loo xam ne dafa nekk lu leer nañi waaw yow waxi kese nga fa indi kiy wax nag ak kiy jëf mënuñoo yam pay ca yàlla sax yamuñu fa ak fay kiy jëf ak kiy wax duñu yam mësa yam fay yow waxi kese nga fa yóbbu journal yëpp wër la télévision yëpp wër la néew ñu benn journal Sonko moo fa indi lii loolu amut soxlawuñ loolu ci politicien loolu Bougane def li ngis tal la lu ne loolu la sénégalais bi soxla waaw
kon loolu élément de réflexion la président Macky Sall nag ba mu jógee ba dem gis nga ba mu ñëwul ñu ne lu tax ñëwul mooy président bi gis ñu ko ca palais ba lay toog dugg na fi génn këram yow Macky Sall mën ngeen ko xase lu ne lu dul bon dem ci peuple bi ndax Mali mag yi day dem ba ci village yi gën a waaye réer ci Sénégal Macky Sall xam na leen dëggu na fa teg na fa tànkam loo xam ne ci benn candidat ci yéen ñii ñu koy def lu dul candidat boo xam ne 4-4 lay dawal du génn Dakar googu wala bu ko génnee tuut la yooyu comme noonu ko Sonko defee journal yëpp wër ko télé yëpp wër ko ñu filmer ko mu ñëw def discours am wax lu ko neex xas ay naataangoom ak lu ko neex mais loolu c'est très facile dafa yomb kon nag Macky bu leen ko xasee ne mu leen ko mun a xas mën ngeen ko wax lu ne lu dul day dem ci peuple bi ba mu jógee tey jii ñëw ci biir peuple ñëw ba ca dëkk bi lan la ñuy wax lan la fi wut dafa sol costume dafa waroon sol ay bot nit ki bu solee ay bot te indi la dara lan lay jariñ wa ilaa moom mu ñëw ba gisal boppam taxaw ci sur le coup mu dégg tot milliard dinañ ko joxe ci kër Massar googu loolu moo ëpp njariñ wala woo ilaa mu ñëwoon rek sol ay botam xuus si ndox mi génnaat tàggu leen ne na ngeen def yéen a ngi jàmm yàlla dimbali dafa naa ne de bu ma doon choisir man première option boobu moom laay jël mooy que ñëw naa constaté naa situation bi gis naa ko dinaa ci def lii dinaa ci jóg lii parce que am na loo xam ne phénomène naturel la wax ji lu muy bari fii déggu leen fi kenn ku la wax inondation yi ci àdduna bi man mi won naa leen ci ay vidéo gis ngeen ko mais gars yi dañuy gëmmu quoi lu ñu bëgg a gëm daal mooy Sénégal dong moo am problème boobu waaw te Sénégal bi nga xam ne ci bu ñu ñëwee ci coronavirus bi deuxième àdduna bi États-Unis ak fépp laa la wax ci àdduna fu mu mën a doon ba ci Italie gi nee nañ gestion yi nga xam ne si niñ gérer coronavirus bi Sénégal mooy deuxième position lu tax Sonko waxu leen loolu bu ñëwee foofu ci plateau boobu tapis rouge am boobu lu tax journaux yi di titre Macky Sall dafa sol costume ñëw fee nangam waxu leen lan la liggéey Macky Sall lan la liggéey ci coronavirus bi ba àdduna yëpp reconnaître ko affaire ba lu tax sénégalais bon gi bon lu tax waa ji lii dootul politique yéen da ngeen a bañ nit ki personnellement parce qu'il faut être honnête intellectuellement nit ki bu defee lu bon wax ko nit ñi ne ok moom dana ko dégg dana corriger ko mais lu tax bu amee benn loo xam dañ ko reconnaître au niveau mondial journaux yeeg télévision yeeg baadool yu mel ne Sonko yi nga xam ñooy ay adversaire am mais reconnaître sa adversaire quelque chose qu'il a fait de bon coronavirus bi ñun ñu ngi am problème coronavirus dafa mel ne Sénégal léegi coronavirus existo inondation moo fa am loo xam ne at yëpp dafa doon am voilà di am ci àdduna bi yëpp doo dégg benn réew ñu jël affaire bi focaliser ko ci loolu mais ñoom étape par étape léegi coronavirus moom jeex na Sénégal léegi inondation moo fay problème inondation kese bu doon problème coronavirus bi dafa naa moo gën a nekk problème kii di leen ko gérer def ci loo xam ne benn réew defu ko deuxième pays ci àdduna bi laa la wax Europe Asie kenn du ko weddi mais journaux yi gisoo ci titre yooyu gisoo débat télévision yi ñu ciy wax gisoo leader politique yi di ci wax naan au moins reconnaître nañ li Macky Sall yéen ay baadoola lu dul ñëw ba ko jaxase ak peuple bi sol na costume président Macky Sall c'est le président de la République du baadoola boo xam ne gars yi day ñëw di xuus ci ay ndox pour pour démontrer quoi lan lay démontrer ñëw di xuus ci ay ndox jël na oto ñëw na ba constaté avant muy ñëw sax ay expert am wax nañ ko ay nit ay bëtam mu ngi yeneen bët fu ne ñu ngi ko koy xoolal di ko wax solution ba moom la war a ñëw bu ñëwee ba taxaw fële bu doon dafa ne ci biir oto mu ñëw taxaw tiim leen xool na solution ba lay dem woo les experts ñu ne lii mooy faj lii wala lii mën na wàññi lii ndax am mbënd inondation yi Macky Sall mun ko dindi soo leen di mere leen suñ borom yàlla waaw Makkatal Mukarram wan nañ la ko fii wan nañ la ko Italie gii wan nañ la ko France wan nañ la ko Amérique wan nañ la ko fu ne ku la wax ne mbënd mu mel ni amul fenn ci àdduna waxul dëgg tey wax ko suba donc jombul Sénégal googu waaw lu tax ngeen bëgg a jël ne Sénégal rek la lii am di bëgg a wane loolu ci réseaux sociaux di ñu rey buñ leen di won dëgg bi sax ngeen di gëm dof yee li ñu leen di won ngeen gis oto yi ñu ngi tëmb fu ne ci àdduna bi ngeen bëgg ñëw jël lépp ci Macky Sall te Macky Sall def ci coronavirus bi loo xam kenn defu ko fi Sénégal yi deuxième pays ci àdduna bi bu gën a gérer coronavirus bi du leen wax ci loolu du leen ko reconnaître di dem di loqati gayen benn karaw ci lekkatu soow quoi au nom de quoi ngeen teg ko fan
Sonko bu bëggee jël Sénégal dafa war a dem wax ak sénégalais yi dugg ci dëkk yi pas occasion yu mel ni mu ñëw lal comme tapis rouge du fa yor dërëm andiwu ko fa dara la fa joxewul def fa tous sol ay bor rek ñëw di xuus boo paree tàggu leen ñooñu ña nga ca merde bañ nekkoon ba nga fay agsi avant nga fay agsi voilà wutal solution nga ñëw leen xoolal lii kat man ngeen nekk gu ma président waaye nag gis nga moto pompe yi maa leen ko indil gis nga vivre yi man maa leen ko indil maa ngi ci jàppale bu boobaa ñu am yaakaar ci yow waaye waxi kese Bougane moo wax dëgg waaye Bougane yàlla weer na ko bu mu jëlee waaju mel na yow muy def contre discours di ko jaar ci télévision boobu xam nga kan mooy kii bañ tëj fi sa télé ay fan ndax Ousmane Sonko mu tekkiwul dara nii voilà kooku jeex na foofu la ñu war a yam ci Sonko buñ ci doon wax duñ àgg kooku moom bis bu leen ko joxee Sénégal déglu leen li sëñ bi wax sëñ Habib Sy da baax lan la wax ci commencement ki nga koy jox xamal kan la sinon boo ko jox ëllëg bul ñëw fi di jooy Sonko bu leen ko joxee 6 mois après fi ngeen toog da ngeen fat da ngeen namm Macky Sall namm Abdou Diouf namm Ablaye Wade ak képp koo xam ne si Senghor rek ñépp laa la da ngeen leen namm waaw waa ji toog ci pouvoir ba lijjante ay bagages tam faalewul Sénégalais yi gérewul Sénégalais yi la muy doxal ak na muy xoole leader bu baax dana ñëw Sénégal gee ñu da nga yor sa ay ngóoŋu xaj di omat ay xaj ci ay géej di daw ak di jaay yenn affaires yi mais kii yéen vous êtes tellement bouché quoi ubbi leen seen bët yi ngeen xool kii ngeen di jéem a ñëw di leen jéem a impressionné qu'est-ce qu'il a foutu ne ma lii Sonko moo ko def Sénégal boo ne moon Ziguinchor boobu dafa ñëwoon bëgg a nekk maire Ziguinchor bu demoon kooku sax mu jël nga xam ne expérience la ëllëg mën nga Sonko kat nekkoon na maire Ziguinchor année nangam mais qu'est-ce qu'il a foutu inspecteur des impôts et domaines jël ay terrain jàmbur da ngeen ma mettre à jour bu leen wax def ay noo yi ci turu jàmbur ci ay terre yoo xam moo ko dagg ñuy dagg ay suufu Sénégal di ko jaay moom moo nekkoon impôt et domaine te waxu ci woon nekk ba tey mu ngi jéem a souligner yooyu yéen ngeen gis lii lépp dégg lépp bëgg a tëx ne waa ji moo baax ci Sénégal yéen a bon ci Sénégal waxuma la moom voilà Sonko jeex na Aïssatou Diop Fall ok moom daf ne Marème Faye Sall la attaqué ok ne day ngistal soxna si yow yaa Sonko am na critiqué wu benn côté arrogance bu mu am nga ko ñàkk a def dara Sénégal deful dara Sénégal yow mi loo def Sénégal wax ñu ko voilà nee nga Marème Faye Sall faluñu ko Macky Sall lañ fay tu as parfaitement raison mais yow kan moo la fay kan moo la fal yow pour jox la faculté kenn ku ne nga mën a dal ci kawam au lieu nga dem def ay recherche quoi voilà tey laa lay troxal dama bëgg gaay ngeen déglul ma lan la wax moom à la TFM fii avant tout di journaliste bu fa nekk nee na journaliste lay boowee boppam dégg leen lan la wax Marème Faye Sall après ma ñëw poser na question foofu ma répondre ko à travers les images Xaadim moom fii dégg bi fi la du muy journaliste de lu may def ni moom moo ko waroon def bala muy poser question waroon na am réponse yi Aïssatou Diop lan nga wax Marème Faye Sall après ñu ñëw tontu la Marème Faye parce que amul sa jot noonu nga ko waxee amul sa temps mi ko te j'espère que du ko amati parce que tekki woo dara doo tus doo fëgan donc Marème Faye Sall c'est une grande dame une brave dame tout ce qu'on veut mais wax dëgg fa yàlla il faut mu arrêter wala ñi koy xelal mu arrêter affaire bu démb bi moom honnêtement fii la ma des premièrement par ordre de préséance du moom moo war a dem moom warul jiitu bien que ku ne xam ne sax àggul carrément ci xolu yëf ya mais warul jiitu président de la République mais ñun faluñu Marème Faye Sall quand même Macky Sall lañ jëkkëram la ñu fal moom xam nga bëgg naa booy jàppale si ñu ay borom jëkkër la ñu faate sa jëkkër boobu pourquoi ñu ni derrière chaque grand homme y a une grande dame mais sa da ngay dégg aussi olof naan nit doo ko yedd ci pénc mais sa jëkkër boo ko bëggee jàppale dëgg doo poser ay actes yoo xam daf koy affaiblir mooy dañ ñaan dafa mel comme yow yaay yor doole bi même doole boo ko yoree sax même yow bu fekkee ne yow yaay sa jëkkër yaay kaani xeeñam loo ko déy mu def ko mais doo ñëw ne fang ci mbedd bi di wane carrément ne man naa sama kaani xeeñ jëkkër dañu wax dëgg parce que ñun tamit ay africain lañ dafa am nu ñu yaree sa jëkkër boo amee ci moom pouvoir sax mais surq nga xëy wane bu dee yow naan dëgg nga mais doo ne fang tu ne gagnes rien en nekk en fang di wane ne dëgg parce que pourquoi elle c'est d'abord elle qui va là-bas pourquoi deuxièmement faluñu ko je le répète faluñu ko Macky Sall la ñu far jëkkëram dafa waroon a xaar ba doon dafa bëgg a jàppale jëkkëram dëgg ndaa dafa waroon a xaar ba Macky Sall dem ba pare
mu doog a jaar ci ginnaaw def lu muy def. Très bien. mais li muy def nag surtout mooy man damaa sonn ci Marème Faye waa elle est gentille elle est humble elle est modeste elle est kii dafa ñu bëgg daf ñu nangam démb modeste bëgg d'accord naa mais tout ce que tu fais woo caméra woo àddina mërgër képp dafa too tu n'es plus humble tu n'es plus modeste tu es dans le ngistal tu es dans le voyez-moi tu es dans le voyeurisme et tu es surtout en train de te tirer une balle dans le pied parce que voilà yéen a ko déggal seen bopp gis ngeen ko mooy expert bi nga xam ne si fal nañ ko Sénégal ni muy dale ci Sonko lay dale ci Poutia mais lu muy wax amul lenn lu mu ci def ay gëstu voilà parce que bu doon day gëstu waru leen poser question neen leen Marème Faye Sall kenn falu ko Macky Sall lañ fal elle a raison dëgg bu wér benn mais est-ce que moom gëstu ne Marème Faye Sall dafa yor fondation bu tudd servir le Sénégal qui n'a rien à faire avec nguuru Macky Sall fondation la mu ngi mel ne ñu ne fondation Aïssatou Diop Fall kooku nga nekk first lady ak nga bañ ko nekk sa ay action yi ngay def social yi amul benn rapport ak état bi mën na Macky Sall mën na dem fële ca ndox ma yóbbu ay moto pompam yooyu état bi ñoom ñu ko fal sénégalais yi ko fal la ko Macky Sall yi defee bu fekkee ne journaliste nga sa bopp bi dafa tegu wala sa xeesal boobu moo la tëyal ak moyen bi ba tax xamatoo lu ngay wax wala sa yuur gi fonctionné wul ñu delloo si la Aïssatou Diop Fall Macky Sall ngeen fal Macky bu jëloon ay moto pompe yóbbu ko foofu moo war a dem mën na ko def sax bu ko neexee comme nii mu jëlee ay milliards ne da ko yóbbu Kër Massar def ko feneen kooku état ba la lan moo ci yoonu fondation Servir le Sénégal Marème Faye Sall mi nga xam moo créé fondation bii di Servir le Sénégal am na droit jël ay moto pompam en tant que fondation yóbbu ko ou non wala Macky Sall moo war a jël moto pompe yi fondation bi naan da ko yóbbu fële wala Marème moo ko war a def Marème la mu def fondation la koy def ci lay tontu dinaa la tegal benn ndaw mu tontu la ndaw su dëkk Pikine déggal lii la wax ci sa wax jooju bi nga pare après man ma ñëw dolli la ci déglu leen ma soxna si muy tontu Fambe Aïssatou demal nga jàngaati. dama ciy interpeller nag ki nga xamante ni mooy Aïssatou Diop Fall mi nga xamante ni toog na keroog ci benn plateau di wax ne ni kii di Marème Faye Sall dafay def ngistal ma koy wax ni ko Aïssatou Diop Fall télé yi yéen la dab ñoom télé bi da leen a dab buzz bi attanuñ ko dañuy dem ci ay ñoo xamante ne tey dañ leen di ñawal yére jox leen ko te duñ ci fay dañuy dem salon ñu coiffé leen te duñ ci fay buzz boobu ak coow loolu ñoom ñi nga xamante ne tey dañuy génn ci télé di animer ay émission attanuñu buzz boobu donc buzz boobu moo leen di pousser ba tax na bu ñuy wax duñu ko sax tey def lu baax damaa def ne ni bu ko Marème Faye Sall defee moom en tant que jigéen en tant que femme devoir la cër la mu rafetlu geste boobu pourtant Marème Faye Sall yàggul dara lu ne waxal nañ ko ci réew mi ay dafa liiw ak dafa laaw ak mi ngi toog këram ak dañ koy faj ak mais attends mu toog loolu lépp toog këram génn ñëw def action di def lu baax ci réew mi ñu ni dafay ngistal damay wax Aïssatou Diop Fall ne ko boo xamoon Marème Faye Sall démb di nga ko jox cër ndax dara dabb ko ci réew mi dara dabb ko xam nga réew mi tey bu ñu dénkee dara sa jëkkër ngay jigéen peut-être ci la sax nit ñi di xam mais Marème ku ko xam démb xam ko tey xam ne dara dabb ko ci réew mi non dara dabb ko day nit koo xamante ni dafa judd fekk lépp kon buy waxati ne ni Marème Faye Sall day def ngistal na dem laajte Marème Faye Sall laajte ay waajuram yàgg a baax gi ñuy def ci réew mi Pikine gii miis nañu jëf ju baaxu Marème Faye Aïssatou Diop Fall nag war naa mën a xoolaat taxawaayam ci réew mi ndax moom waxam saful xorom waxam saful suukar bu waxee kenn du ko wax Aïssatou Diop Fall day nit koo xamante ni daanaka ci ay waxam sax barke Serigne Bamba ñi muy toogal ci émission bi sax mooy tax nit ñi di ko seetaan mais bu doonoon moom ak moom donc du lenn loo xamante ni moom taxawaayam réew mi dañ ko ciy xool ba naw ko ci kon na respecté ñi nga xamante ni tey première dame mi ngi leen di defal lu baax te séentuwu ci sax ku ànd ak borom këram wala ku àndut ak borom këram kii def lu baax nag da koy def te yàlla rek a tax te it genre Aïssatou Diop Fall gi ñoo tax réew mi kenn bëggu fee def lu baax ndax da nga koy bëgg a def pour au moins nit ñi encourager la mais dañ lay gën a waxal wax joo xamante ni boo muy da nga fay jaaree décourager
kon moom na jéem a mel ni Marème Faye Sall jéem koo mel sax du yomb ci moom ndax mënu ko kon Aïssatou Diop Fall encore une fois bala ngay waxati la ngay wax dee ko seetaan Marème Faye yàgg naa def lu baax ci réew mi te booba yow xamoo ko kon koo xamul nag mënoo koo waxal te it bu deful woon lu baax lii muy def ci réew mi te it dañ koy waxal rek lii mu def nii ci lu baax bu ko deful woon toog këram ñu ni moom day jàppalewul jëkkëram nangam ak nangam kon bu defee lu baax nañ ko encouragé moo gën wax giñ koy sànni xeer Marème jigéen ju baax la wallahi azim. voilà yéen a dégg de benn ngoog ci tontu yi journaliste bi déglul bu baax a baax mi ngoog voilà Marème Faye Sall lii bu doon yàlla rek moo taxoon sax ngay wax te xam ne sa wax joo jëloo mer boo ko mere wala bëgg mu faale la ni mu la faaleetul doon nga ko reconnaître que ne depuis fondation ba mu amee 2012 ba tey action yu mel ni mu ngi koy def mbënn mi daloon na Pikine googu dal yeneen dëkk Marème jël na ay matelas yóbbu leen ko fii ngeen gis ko yéen ñëpp ci àdduna bi Marème dem na fa toog ci bangam Marème sol na bot yi di xuus ak ñoom ca ndox ya ca moto pompe yi di leen jàppale loolu da dégg ñu foon Aïssatou waaw te loolu néewul woon ngistal la parce que rôle am la ko doon defee ak fondation boobu doxul au nom de l'état sénégalais xaalis fu muy jógee yëpp man mi documentaire naa leen ko ci opération Jant bi ma koy def naa ci ñetti vidéo yoo xam ne si dama ko déjee fondation Servir le Sénégal koor gi bu amee gis ngeen ngoon gi ni ñuy jële ay pain di ay ndog yëpp di ko préparer di ko jox doomu aadama yi loolu yëpp ci fondation Servir le Sénégal la loolu du Macky Sall moo ko doon jiite de Macky état ba ñeen ñi ko fal ñun ñi ko fal ñun lay répondre Marème Faye di répondre au nom de sa fondation Servir le Sénégal ok yooyu gisoon nga ko te dégg ñu leen ko fi léegi lañ koy doog a dégg bi mu yóbboo moto pompe yi Marème Faye Sall ñaata doomu aadama la jël yóbbu leen ci Europe bi wala mu yóbbu leen ay Tunisie ay Maroc faj leen kooku ñëwul tàggu la waxu la ko waxu ko seen mbokk lu mu ci def na ko ca te lii ma lay wax def ko documenté loon naa leen ko sax te boo demee nga vérifier ko en tant que journaliste bu dee mun nga wuyoo tur boobu sinon sa carte woowu bi yeboo ñu nangu ko xam ne li nga doon mutoo ko ñun opinionniste yi bu dee ñun ñoo mën a am document di documenté noonu ba mun ko leeral doomu aadama yi yéen wur leen leeree parce que nit ñi dañuy xaar dëgg ci yéen ngeen di leeral loo xam daf leen lëndëm waaw mais li ngay def ni du lu baax voilà Marème Faye Sall ban fës lay di nga mës a gis nit mu guddi mu taal otoom dem kër seen sénégalais bu simple di ko jaale ji wala mu am leneen lu mu koy dem dimbalee te kenn du ko yëg waaw am na yoo xam ne nag buñ ko médiatiser ndax fondation bi am na ñu leen di financer am na ñu leen di jox yooyu loo dof loo bouche elle doit rendre compte war nañ jël image yooyu ñu jox ko société yi nga xam ne si ak pays yi nga xam ne si jàppale nañ ko ci fondation boobu image yooyu mën a am loolu du ngistal Marème la muy def wutu ca ngistal waaw Youssou Ndour bi ngay liggéeyal TFM dafa am woy bu mu woy nee na lu juddoo ci tàgg su naawul jaaxali bokkam demal Njolofeen nga laajte kan mooy Marème Faye Sall demal kër ndaayam kër baayam waaw Marème musta soppiku Marème pale bee soppiwu ko Marème nii la meloon démb ak bërki démb te pourtant mënoon ne jabaru président la léegi yëgatuma kenn faletuma kenn déret sama maître ba ma jàngal nee woon naa bu sama benn vidéo këram seen kër moo tiim kër maître bi Marème bu jógee Dakar actuellement ba ko Macky takkee nekk président ba tey bu ñëwee Ndar di seet si ndayam ci Njolofeen nga mu dëkk maître baa nga ne ak pliant moo ma jàngal zéro ba may am entrée en sixième dem li Charles de Gaulle monsieur Bamba Ndiaye moo ma seddeel lii ci Marème nee na ma saa su ñëwee fi escorte naa stop gars yi taxaw mooy wàccal boppam ci oto bi ñëw nuyu ma waxtaan ak man jàmm sant ak man doog a yéeg doog a àgg kër ndayam Marème soppeeku xamu ko noonu ko ndaw si waxee dangaa xam loon dara ci moom démb yéen nit ki il faut mu dem ba am pouvoir ngeen doog a wut wala am yëg ci moom mais liy jikkoy nit kenn du ko soppi Marème Faye Sall soppeekuwul démb soppeekuwul tey waaw pale bee bu ngeen iñaanul ba Sénégal amee indépendance ba tey xam ngeen ne première dame buy fuddanoog di def noonu ay xaritam yu démb yu bërki dem ñëw toog mel na ku toog seen kër di waxtaan nañuy waxtaane muy jëf leen tey ñoom di taal otom guddi di dem di dimbali ay doomu aadama di seeti ay doomu aadama yoo xam ne si bu fa waajee daf leen sax bett waaw kooku demal nga jàng yooyu ci Marème bu dee xam nga dara ci moom waaw boo ko xamul yow yaay saytaane yaay naafeq voilà bala ngay ñëw ci télévision ñu jox la espace boobu ngay ñëw di attaquer koo xam ne si vraiment
li ngay wax sénégalais yi ci bopp mun ko déggee yow leen kàcc kat nga li ngay wax du dëgg sénégalais yi mun nga wax lu ne ci Marème Faye Sall mais lii du jàll du mun a aw kon dellusiwaat ci sa réponse dafa la war a da nga lan moo tax Marème Faye Sall dem di yóbbu bien yooyu te Macky Sall waroon ko faa jiitu ma rappelé waat la ne Marème Faye Sall fondation Servir le Sénégal moom la représente il représente pas l'état sénégalais deux la Macky Sall yi def la fay Macky Sall yi def kooku problème am la ak état bi ak yow mi ko wala man mii ko fal ok moom nag fondation la ko war lay def lii nag moom laa lay jox vidéo bi boo xam tout récemment la lan lañ def ci mbënd mi fondation Servir le Sénégal ak kan moo ko indi sénégalais yi xool leen lii ngeen atte ndaw see kenn xamul lu muy nduroo xeesalam bu mooy dafa ne am na pouvoir boo xam ne si mën na toog fi kenn ku ne mu yàq sa dat yow doo dara doo fëgan ni ma ko waxee wax ñu qu'est-ce que tu as foutu pour le Sénégal li ngay wax ci Ousmane Sonko wax ñu yow lan nga defal Sénégal loolu toog fi yàq ay dara te du ngeen dara first lady doo ko mus a doon amoo talent ba amoo charisme ba yoroo tos ci loolu te Marème Faye Sall mënuloo ko virgule la wax zéro xoolal leen lii ngeen mooy tontu bi nga xam ne si mooy question bu mu posé woon tontu baa ngi nii Sénégal àdduna déglu leen ngeen répondre ko j'espère que moom mu déglu ko ëllëg bala muy ñëwati ci plateau di mbalalale fii di wut buzz Sonko gars yi Sonko yi saaga nañ maamam ba kenn xamul moom ne ay saaga safu ko waa Macky Sall duñ la saaga xam nga nu lay tontoo ay argument ñun argument lañ yor di la ko tegal voilà lii la Marème Faye Sall di tontoo amul sa jot amul sa temps fii leen sénégalais ngeen attal seen bopp peace xoolal li. Mesdames et messieurs, c'est avec un grand plaisir que je viens, en ma qualité de membre du conseil de la Fondation Servir le Sénégal, remettre mon humble contribution pour accompagner la dite fondation dans son élan de solidarité constante aux personnes dramatiquement touchées par les inondations de cette année. Sachez donc, Madame la Première Dame, que vous pourrez toujours compter sur mon engagement aux idéaux de votre fondation promeut. Inch'Allah. Avec ce matériel, à savoir, il y a 10 pick-up avec des chauffeurs qui vont donc être mobilisés pendant 10 jours, avec 20 motopompes donc de capacité de 90 mètres cubes heure avec des tuyaux d'évacuation. Ensuite, il y a 3000 bouteilles d'eau de 10 litres. Il y a 2000 matelas plastifiés. Il y a 1000 packs de savon et de l'eau de Javel, c'est-à-dire 12 000 bouteilles d'eau de Javel et 18 savons pour les besoins de première nécessité concernant les inondations. Madame la Première Dame, présidente de la Fondation Servir le Sénégal, ici présente, m'a chargé de vous transmettre son mot de salutation, de remerciement et de bienvenue. Avec le phénomène des inondations qui, il faut le dire, a nettement régressé depuis 2012 par rapport à ce que l'on vivait traditionnellement dans ce pays, tout en demeurant quand même une calamité qui affecte les populations. La Première Dame, présidente de la Fondation Servir le Sénégal, tient à exprimer sa solidarité et sa compassion à toutes les populations qui ont été frappées par ce sinistre difficile. C'est dans ce contexte que l'une des nôtres, parce qu'elle est des nôtres, parce que Madame Fares Sana, ma sœur Sana, membre de la Fondation depuis sa création en 2012, membre du conseil de la Fondation, très active, très remarquée dans l'action sociale. Et c'est dans la même lancée que tu as décidé aujourd'hui de mettre à la disposition de la Fondation Servir le Sénégal 3000 masques, 3300 gels hydroalcooliques, 2000 matelas plastifiés, 18 000 morceaux de savon,
20 000 motopompes d'une capacité de 90 000 mètres cubes par heure. Ce matériel étant accompagné de 10 véhicules pick-up avec chauffeur ainsi qu'un coordonnateur d'opération, le tout devant, dès la fin de cette rencontre, se mettre en branle là où on en a besoin pour soulager très rapidement les populations des épreuves des inondations. Aux représentants, aux maires et aux représentants des populations ici présents, je voudrais une fois de plus transmettre le message de compassion, de solidarité et de soutien de Madame la Première Dame et les exhorter à faire le meilleur usage possible de ce matériel. Voilà suma gars yi dafa naa ne mbir mi leer na atte bor ak fay wax ak tontu ñun ay image la ñuy tontoo yii boo koy jéem a jàllale sa image sa wax yooyu ci sénégalais yi sont pas bouchés quoi ñeneen ñi ngi lay xool am ay argument yu lu mën a tontoo fii ay wax dafay nekkul jëf la lii lan la pick-up yooyu ngeen gis moto pompe yi et tout ban ngeen wax état Sénégal ou fondation Servir le Sénégal ña ko financé ña ko jël fan lañ ko jëlee ci état Sénégal ou dañ ko jël à l'extérieur utu ñëw def ko ci fondation bi nga xam ne Marème Faye Sall moo ko moom voilà moo yéen ñi wër naan dafa dofat kalaasu Tunkara geeg le fou la l'imbécile bi nekk France la ah ne man Marème Faye Sall mooy kooku moom jëf lay tontoo voilà ku dof ñu koy fekk dafa naan doon ko gis ci événement yooyu du ñëw di taxawal lii di dimbali ñee yéen wax ngeen yor loolu seen ko yor ñu naan lii buggaan waxoon koo xam dañu la woo nga jëfoo boo ko deful looy def lu dul wax yéen ay wax ak ay saaga ngeen yor kii lii la yor Aïssatou Diop Fall jàngal loolu bu ëllëgee bala ngay waxati ci Marème Faye Sall sa lami bi nga tourné ko 100 fois ci sa gémmiñ bi nga xool la différence entre l'état jëkkëram lam géré ak moom lan la géré que ñaari affaire la yoo xam ne bokkuñ lenn voilà kii fu ne la financement yi jóge ci fondation boobu mu ngi koy jël di ko def ci peuple bi te mënoon na ko ci bañ a fekk mënoon ca bañ a sonn Youssou nee na la lu juddoo ci tàgg su naawul jaaxali bokkam kon nag gars yi kooku moom mooy tontu bi li may tëjee nag mooy 3e mandat bi Sonko ñëw ci plateau boobu di wax ay 3e mandat yéen ñi ratatatatat dama leen di dellu si waxta lan la Macky Sall waxoon lu tax ma ne dafa war a mel ne Birama nu ñu ko defoon bu waxee ren balaa waxati déwoon xam nga fii ban la Macky Sall war a waxaat 2024 ku ñëw di indiwaat lii gannaaw lii mu wax dàq la daf la war waaw ñi nga gis ñu ngi leen di dàq nag léegi bañ pour di jaxase ko ak peuple ñoo xam ne ba muy neex moom ñoo ma àndoon Macky lañ àndaloon de bu naqaree ñu ñëw ne la benn plateau non 3e mandat Macky Sall yooyu ñu dàq la ëllëg te lañ la dàqee motif ba du 3e mandat déedéet mais dañ koy def comme couverture Sénégalais yeewu leen ñii ñu dàq ñépp ñoo Macky Sall nii lañ meloon voilà ba Macky gisee na liggéeyuñ patron di dem dikk boobu moo ci mujj lan la mujj ay 3e mandat la ñuy indi pour gëmloo Sénégalais yi dafa wax 3e mandat moo tax Macky Sall dàq ko déedéet non Macky lii la waxoon lii ngeen dégluwaat ko bu baax a baax ngeen ubbi seen noppi xam ne kilifa bu la waxee lii lan mooy ndayu nag chaque jour benn golo wala ñaari golo ñetti golo taxaw mu ñëw di répété waat loo xam ne waxoon na ko 2017 booba amagul sax 2e mandat bi te wax na leen ne bu ci jeexee pare na ca déglu leen ko bu ma ci kenn rayati dama leen koy proposé waat di leen fi tàggu di leen jox rendez-vous ba semaine prochaine incha allah leen wax ne ay Aïssatou Diop Fall yi ay Pape Alé Niang ñoo xam ne kenn ku ne yéen am seen ay motif personnel moo tax ñu ñëw di attaquer kii wala ñuy défendre que dofu leen jënd jàpp leen Pape Alé xam ngeen lu tax muy défendre Sonko kenn du laal Sonko ndax moo ko may site boobu jënd ko ay millions ci Amérique may ko xaw ma fu Sonko jëlee millions yi mais am na ko ba may ko donc kii ñi mu la wax lu arrangé wul Sonko Aïssatou Diop mi gis nga ko moom dafa bëgg a teg boppam foo xam ne yaa ma gën a xam quoi li muy wax Sonko da nga teg sa bopp foo xam ne àggoo fa yow met fa nga teg sa bopp jegewoo fa sax kon nag gars yi Khadim Gueye TV la tudd de boo ci bindul woon tu n'es pas obligé bu dee ku yaru nga saagakat classe Sonko ko gars yi Sonko yi soxlawuma leen avancé leen yow nag bu dee bëgg nga dégg dëgg di gis dëgg ñu la koy tegal comme nii ma lay tegalee image bësal bouton bu xonq bi nga activer cloche bi sélectionnel tout lépp lu xaa def di ko gis peace and love guys ba ci fan yi incha allah leen rek
respecté leen fàttali raxas loxo yeeg takk masque yeeg bagage yooyu à part ça nag xam nga fu leen xaar teg fii la yoo ciao. fan yii yëpp dégg naa ay coow mooy loo xam ne daf ma jaaxal sax ndax day mel ni lu xiinul rek xëy taw wax joo xam ni kenn xamul fu mu jógee ak lan moo ko tax a jóg ndax réew mi jàpp naa ni démocratie la buy dox 2016 man maa proposé askanu Sénégal révision constitutionnelle boo xam ne dama ni mbirum mandat yi dafa war a jeex dàkk ñëpp jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs xanaa kay ku jàng tubaab boo ko firilee loolu war na xam ne indépendamment référendum loi 2016 wala loi 91 dañu ne mandat bi juróomi at la benn yoon lañ ko mën a renouveler muy donc boo ko renouveler muy ñaari mandat ñu yokkaat ci leneen lu koy tëj ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale donc loolu la constitution bi wax donc loolu lu leer na man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci yàlla àndee 2019 lay jeex ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon am nañu seen kóolute dina renouveler mandat boobu 2019 su boobaa man pare naa ci loolu dama bëgg wax jooju ñu teg ko fële te ñu jublu ci liggéey waaye li ma xaw a jaaxal nag ci réew mi mooy foo nekk ci liggéey rek dinañ la indil wax joo xam ne boo moytuwul boo leen ci toppee dina la tardeel te jaru ko kon fi ma toll li ma bëgg a def daal mooy continuer liggéey bi nga xam ne yéen a ma ko dënk su paree ñu seet boo leen ñu wóoluwaatee am ngeen possibilité renouveler mandat président de la république su boobaa wax ji jeex na xanaa keneen la ñu wax ndax mënoo def lu ëpp ñaari mandat yu tegle waaye nag intellectuels yi dañu bëgg loolu jàpp fii interpréter fële ku nekk wane xam-xam ku nekk wane ne yow yaa mën a indi lii ak laa loolu yëpp lu baax la mais vraiment damay ñaan daal ñu bañ a di engager réew mi ci loo xam ne énergie bu ñuy perte la amalu ñu njëriñ en tout cas man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des ci mbir moomu donc loolu dama bëgg ñu wax ko mu leer te mu yem fi